Al Amine TV chaîne bi ñu wóolu dee leen di abonné YouTube di activer notification yi mën ngeen aussi di ñu suivre via Instagram Facebook wala sax ngeen ñuy jot WhatsApp ci 77 922 18 38. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet Al Amine TV ñoo ngi am mbégte di leen nuyuwaat bu baax seen émission nemmeeku émission bu mag bi nga xam ne saa su ne rek ngeen koy yàkkamti ñoo ngi noonu tey nag ñu demal leen ba Géejawaay Baxdaad seeti leen ndaanaan bu mag ndaanaan bi ñu koy wax El Hadji Mame Ndiaye Dabakh foofu lay jaaree rek daal di nuyuwaale ñi nga xam ne ñoo ñuy sponsorisé ci suñu émission yëpp di waa Manaan képp koo xam ne rek am nga cérémonie moo xam nu mënti doon ngénte wala loo xam ne rek ci cérémonie la aaju demal foofu dina la jaay boisson dina la jaay ndox seddal la ba mu sedd yóbbul la ko ba fi nga nekk kon boog si noonu laay def rek daal di bàyyi sama invité mu daal di nuyoo ñu doog a dugg si waxtaan wi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi dellu di leen nuyu di leen ziyaara mbokki internet bi di Al Amine TV di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm aar leen ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu seen kilifa ak ñi ngeen àndal ñëpp di la nuyu bu baax yow soxna Amina ñaan yàlla defal la jàmm sàmm la sa barke turando Sayyidatuna Amina lépp lu ngeen dugg yàlla na ci yàlla def ndam ñu ngi leen di ziyaar bu baax fa tabarakallah macha allah kon mi ngi noonu ginnaaw bi nga nuyoo nag Hadji Mame Ndiaye Dabakh ñu lay laaj rek lu tax Mame Ndiaye Dabakh. waaw laaj nga ma lu am solo laaj ma lu ma kontaan fa tabarakallahu ndax yàlla dafa dogal jamono bari na ñoo xamante ni lanu nekk dañu koy woote woo sonn ca mooy la Serigne Cheikh daan wax ni cër boo koy woote te ñorul ña lay seetaan ñooy njëkk a sonn ñun nag yàlla dogal na yooyu yëpp woote wuñ ci benn man dama xëy rek dégg Mame Ndiaye Dabakh maa ngi ko déggee it ci benn gox bu ñuy wax marché Njaareem ci kër xam naa ki ma ci tudd mooy gën a siiw muy Ali Dieng fa tabarakallahu fa lañ daan defee anniversaire Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz radiyallahu taala anhu yàgg na avant anniversaire bi sax ñu fa daan dem daayira may jàng daarul habibi tabarakallahu ca la ñu jóge rek ñu naan ma Ndiaye Dabakh loolu dal di siiw fa tabarakallahu mu doon tur woo xam ne ni wóor na ma ni borom moom moo nu ko takkal muy Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz ndax jarul kenn di ko xam waaye moom xam na yàlla xam ma xam loolu rek moo ma ci ñor ya ca des amul benn problème foofu la turu Ndiaye Dabakh jóge mu dooni tur boo xam ne yàlla nangu na ko ndax siiw na fépp képp koo tourné dégg mu naan Ndiaye Dabakh muy loo xam ne tamit lu dëggu la ndax maa ngi lay waatal ni ku bëgg Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz la koo ko sopp laa it nag loolu moom yàlla dogal na ko ndax li tax mooy mag ñëpp baax nañu mais moom laa fekkee génération ba pare nag ñu ñëwaat Serigne mu gën ñoo xiirtal ci Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ndax moo daan wax ni yéen ñëpp bu ngeen jëlee seen cofeel teg ko ci balance ma jël suma cofeel teg ko ci balance ma wat leen kon fa tabarakallahu loolu rek moo waral nag ñu gën ko sopp ndax moom moo nu xiirtal ci Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu macha allah am na solo kon mbokki internet Al Amine dégg ngeen ko macha allah li neex na te am na solo ginnaaw si loolu lu waral ngay tagg Seydina Mohamed ak macha allah sa tolluwaay gis nañ ko fii ci Géejuwaay gi nga dëkk daayira yeeg lu mu mënti doon rek Mame Ndiaye Dabakh sa relation ak ñi ne tamit lan moo ko waral. waaw loolu ndimbalu sunu borom la mooy li ma waxoon sànq rek du sunu njàmbaar du sunu góorgóorlu ndimbalu sunu borom la yàlla mooy def loolu dañoo mës a dem benn tudd benn mag di ma xool ba mu yàgg mu ni doom war ngaa sant yàlla ñu nit war na noo sant yàlla ma ni ko lu tax mu ni li tax nga war a sant yàlla mooy xale bu judd ci koñ bi rek sopp la ba ñëpp di tàgg yonent bi mu ni loolu ndam la fa tabarakallahu te koo ci wax rek mu ni la maa ngi génnee ci école Mame Ndiaye Dabakh mu ni ñu nit li tax nu war a sant yàlla mooy am na nu mu ko waxee woon waaye nag damay bañ tooñ ndax toujours suma waxtaan dama ciy sédd
mu ne su la yàlla defoon ci ndawi jamono yi ndax tudd na tur waaye comme tabaarakallah fii la ñu toll bu du ma tudd tur man mu ni bu la yàlla defoon ci waykatu jamono yi ñun ñëppay alku ndax suñuy doom dinañ la topp force te duñ ci man dara fa tabaarakallah di xatal tubay bala ñu ko suminu sonn fa tabaarakallah te su boobaay duñu ca man dara bënn seen i nopp baram seen i karaw mu ni su boobaay it duñu ci man dara kon bu ko defee nag sant nañu yàlla ci li munu defal bi munu la joxe ngay ñu tagga rasulullah dugal ci sunuy doom waaye yow it santal yàlla ci def gi la ko yàlla def ba tey sunuy doom yëpp roy ci loolu ci sa ginnaaw ba tax na yàlla dogal na li nu dugal ci tagg yonent yàlla Muhammad nag fii la déparé woon ndax ñun bu ñu taggee yonent bi wàcc nañ toujours ma dem ci géew dégg ko ni Sëtu Mbay Donde laa ma xool ko nag nangul ko ndax nit bu bàyyee ay maamam bàyyi ñëpp di bëggee sa maam nangul ko waaye kuy ut Sëtu Mbay Donde boo ñëwee ci man da ngay teeral ndax Mbay Donde Xujja Fatim moo ko jur Xujja Fatim ak Amadou Basin miñ ma tuddee Amadou Basin moo jur Makan moo jur Binta mu jur sama baay moom nijaay la ci sama papa Mbay Donde Xujja Fatim mi ko jur ak Amadou Basin ñoo bokk ndey ak baay ci kër Ibra Gueye moom la ñu ma tuddee ñu naan moom ñu tuddee ko yonent yàlla Muhammad ñu naan ko Ahmadou Ndiaye looloy suñ tur dëgg fa tabarakallahu ba tax na kon kuy ut rek ku cosaanoo ci Baye Mbay boo demee dang nu ko fay bàyyi bi ci desit ñu bokkaat fi nga xamante ni nii moom mooy kër Ibra Gueye ndax fa la yaayam cosaanoo bi ci desit ñu jógewaat fa bokkaat fële nga xam ne mooy kër Jëmm Njaay di sunu maam Alsaan Mbay kon fa tabarakallahu ñun ci géew bi la ñu bokk ma yaroo ci keppaaru Baye Njaase Mbay waaw Nguuda Kayre mi way di tagg yonent bi te ñeen ñëpp ngeen xam ko sori lool ci Al Amin Nguuda Kayre moomu Mbayang Seck moo ko jur Mbayang Seck ak Binta Mbay mi jur suma ndey Biige Seck ñoo bokk benn ndey bu leen jur fa tabarakallahu ma daan ànd ak suma nijaay Mouhamed Ayda Seck moom moo ma jàngal tagg yonent yàlla Mouhamed Ayda Seck moomu daan ànd ak Idrissa Gaye Idrissa Gaye yoroon ashaabul kahfi bokk ak Tafsir Gaye ndey ak baay Idrissa Gaye moomu daan na ma booleeg Tafsir Gaye ñu daan dem ca marché bu mag ci ashaabul kahfi fa tabarakallahu daan fa taxawal daayira yooyu Tafsir Gaye mi nii lañ daan ànde daan dem foofu kon fa tabarakallahu ñun buñ tàggee yonent yàlla Muhammad wàcc nañ bi ñu ñëwee ba fii nag dellu siwaat jàngee Cees ci école Baye Ndiasse ba yàlla dogal nu ñëwaat fii ubbi fi daara nekk fi yëpp continuer sunu mission ci yonent yàlla Muhammad xale yëpp fa tabarakallahu gis ñu ci dinu ci roy la preuve tey ku mel ni maam Góor Gueye fa tabarakallahu Seydou si mi ngeen xam di ànd ak moom fa tabarak nga xam ni moom mooy mention spéciale parce que moom dafa ma roy ci lépp moom day wax sax ñu ni ko maam Ndiaye da baax kon fa toogal nu nit ci jaxaay ba bu ma fa bëriwul tànk yàlla ak moom la kon ñu koy ñaanal yàlla defal ko jàmm Al Amin TV gi mu nekk yàlla ngeen dem ba balaa déwén ci barke Cheikh Alhaji Abdoul Aziz seen signal génn ñu leen di seetaan partout dans le monde ci barke Serigne Abdoul Aziz Al Amin jàmbaar ja ma mën a waat ci yàlla ni tey wóor na ma ni bu ko fekkoon tey kenn waxatu ko Sénégal ñàkk nañ ni dër dee leen ko ñaanal ci jàmbaar jooju amul bis bu may xëy te suma rangoñ du del suma dën saa su ne rek sama xel di dem ci moom léegi ma wax ko xale yi man leen bi mu neexee ngeen jolli kenn ku nekk naan Al Amin waaye maa ko xam ba bi may jox salaatul fatih reena ma bay bëgg a dee fa tabarakallahu keroog bi muy ñëw fii ci bayal Sëñ Fallu kenn amul sañ-sañu taxaw pour wax jàkkaarloog moom keroog maa jàkkaarloog moom daare bay bëgg a dee jàmbaar ji saa yu ñëwee Tiwaawoon suñ ne maam Ndiaye jël su ma xoolee rek muuñ na kon fa tabarakallahu jàmbaar jooju yal na ko yàlla fayal may ñaan ci barkeem ci barke weeram wii ñoo ngi ñaan ci daraje Cheikh Al Hadj Malick maamam balaa déwén yàlla ngeen am seen signal ñu leen di seetaan partout dans le monde ci barke Serigne Abdoul Aziz Al Amin loolu nag moo ñu indi fii ñu tasaare daayira yëpp toujours dama leen koy wax ma ni soxor baaxul mais nag yàlla dogal na li may wax du baatu rëy wala dara ndax ku dégg samay wax xam ni rëy amu ci dara amu ci mais nag sant naa yàlla bu baax ndax bari na ku fi tagg yonent bi ak koo mën a doon ci internet laay wax ay ponkal ñu leen di seetaan ay fan si kala bëgg yëpp jaar nga ci sunuy loxo wala tette nañu la te fa nga nekk ñoo la fa jële indi la fii te li may wax bu ñu ko seetaane ñoom xam nañ li may wax lu wér la te lu dëggu la ba ci Seydou mii ngeen di àndal mën na seede loolu kon loolu alhamdulillahi rabbil alamin sant nañ ci yàlla bu baax a baax
macha allah kon mbokk internet Al Amine ma leen di fàttali rek ne leen yéen a ngi seen émission nemmeeku ba tey gis ngeen xaaj maam Ndiaye Dabakh leeral yi mu indi si bokkam ak ki nga xamante ni si mooy Baye Mbaye Donde ak yitteem yi nga xam ne yëpp moo ngi koy def si tarixa bi macha allah ñu lay ñaanal rek yàlla nga ko yàgg a taxawee gën see mën a xuus ba liñ ci bëgg lépp yàlla mottali ko ci noonu danga daaneel ci wàllum xasidaak ñi nga encadré tey boo doon conseillé xale yi nga xam ne tey dañoo jël yoonu tagg Seydina Mohamed ba pare duñu gëstu ci tarixa ci maanaam ci xasida bi wala seen tarixa bu xuus si ba ci biir tey boo leen doon conseillé lan nga leen di conseillé. tabarakallahu soxna Amina jërëjëf ci baat bu ci laaj bu am solo boobu nga xam ni laaj nga ko muy ci diggante ndaw ñi jóg di tagg Seydina Muhammad ak fa tabarakallahu ñàkk gi ñu ñàkk gëstu xasida yi damay wax ni baax na ndax li tax ci benn côté léegi-léegi ma jàngat bi mooy bari na xale yu nàmpatalu ci yonent bi baatu wala fiñ ciy dégg ak façon wayin yi nii way mi ngi leen di inspiré di leen dugal te it ñu way seen way yi ba jël seeni morom dugal leen ci faanaa côté boobu ndax suñu ko deful daanu dem déglu ji ay jàkkaarlookat wala ay leketkat su boobaa ñu ñàkk leen kon ñu déglu leen ñoom xale yi di leen waxal ci bii façon ba ñu am leen ñuy njaboote yonent bi moo gën la góor gaw doon wax rek nee na toog ci géew bi ñàkk musóoru tey njaboote yonent bi moo ma gënal ma ñàkk leen nuy jiinu bay génn di dem fu neexul yàlla fa tabarakallahu bu ko defee nag liñ leen di gën a conseillé rek mooy benn affaire lu mën a xewit nañuy jàng xasida yi ndax lu ama am solo la parce que xasida li tax jàng ko am solo boo ko dee jàng fa tabarakallahu day faj parce que bari na feebar yoo xamante ni ci xasida la mën a fajoo imaginel demal ci way wa góor ga dani lil aashiqi lawahijun lam yashfia ila salatu ala nabii muhammadin góor ga dafa toog ba mu yàgg ni dama cardiaque te cardiaque gi ma cardiaque mboolem hôpitaux yi dem naa ci munuma faju waaye bi ma demee ba yëg ni yonent bi rek moo fi nekk nee na ci laa tagg yonent yàlla muhammad bi ma ko taggee ci la ma yàlla may wér goo xam ne fa tabarakallahu kon xasida yooyu ñu koy jàng ci suñu biir day baax ndax dinay faj mboolem koo xam ni ñëwoon nga fa te yàlla dogal ngay nit aji feebar moo xam ci ñàkk moo xam yëpp fa tabarakallahu dégg Seex Haaji Abdul Aziz walaysa li min tabibin siwaaka ya zal jalali anzil sifaan ilahi lana hamidal fiali kon nag amul benn docteur bu mën a faj bu dul subhanahu wa taala kon xasida yooyu ngay way nag xasida yooyu day dem ba day faj ci mbooloo yi di faj ñi nga xam ne ñoo lay déglu kon nag di way baax na nag seen xeet boobu ñuy def nga xam ne tabaraka ndax man duma leen sikk yàlla rek moo tax may wax nag wallahi al azim saa yi may voyage moom ñooy doon sama wéttal moom wax dëgg yàlla nag moom ab doomi Abdoulaye Dia ak Al Amina xeet yooyu wax dëgg yàlla moom yàlla rek moo ma tax di wax du ma fen saa yu may voyage moom sama oto moom laay teg te it dañ may wéttali lool nag te day neexit lool ci sama xol fa tabarakallahu dafa am ñu baal ma ci kàddu bi dafa am dañoo mës a toog ci tànt am benn waykat ci ñoom gone yi di way am benn waay bu toog du ma tudd turam di rey boppam di jël loxoom di dóor ci suuf beneen mbokkam dee ko ne ko diw wayi soof na waaye neex na de waa ji ree buy bëgg a dee fa tabarakallah kon daf la bëgg a jàngal ni la lii xale yi way xeetu façon wayin bi baax na waaye bu mu ëpp bu ay mag toogee na ngeen dem di jàng xasida yi Baye Mbaye Donde mës na gàmmu ba gàmmu ga jeex mag ñe ne ko neexul mu ni leen lu tax ñu ni ko buruuxoo ñu ni ko buruuxoo maanaam wayul abada buruux ndeke ñoom la tanti biir yëpp abada buruux rek la ñuy xaar ñoom ñu ni ko gàmmu gi neexul ndax buruuxoo mi ngi mel ni nga gàmmu ba pare xilaasoo gis nga firikat yi firi kenn ku ci waxul Maodo nee na jàngoo xilaas rek sa waxtaan du neex sa firi du neex kon li ma leen di conseil mooy yooyu yëpp baax na doomi Abdallah Dia Al Amina sëy sama góor ga yooyu yëpp baax na waaye nag nanu dem jàng xasida yu boole ci fa tabarakallahu ndax xasida dafay faj
bari na ku ñëw jigéen bu amul borom kër ñu jàng xasida mu doxee ca loola nga amee ca borom kër. bari na ku feebar ñëw ci daayira ñu jàng xasida nga fajoo ca. bari na ku am bàkkaar nga ñëw ñu jàng xasida yàlla faj bàkkaar yi. inni kasiru zambi maa liya xilatun qaddamtu bayna yadaya muhammad. kon fa tabarakallahu yooyu yëpp dafay faj. kon mbokk yi maa ngi leen di ñaax samay mbokk samay àndandoo samay xarit samay rak samay jerbaat samay lépp nañ leen delluwaat ñun ñëpp fa tabarakallahu dellu di jàngaat xasida yi bu ñu toogatee jàng ko ba neex. mag ñi daan nañ xumbal mag ñi daan nañ jàng xasida bu ñu demee ba fajar gay lang nag ñu folklore moom du fi jóg. macha allah xaaj Maam Njaay kàddu yi rafet na digg yàlla mun naa ne tey ku ne jàngee nga si waaye damay lancé waat rek message yéen ndaw ñi nga xam ne yéenay dugg ci mbirum tagg Seydina Muhammad ngeen gën a gëstu du ci yàq dara tamit donte ne sax seen jamono ni mu tolloo ngeen demee waaye tamit da leen gëstu da ciy baax. dangaa laal nag fu am solo sànq muy Maam Abdou Aziz Dabakh tey si tënk boo ñu doon tëkkal ci Maam Abdou Aziz Dabakh tey lan nga ci wax ak tamit lan ngay wax tamit émission Nemmeeku. chetetet jërëjëf soxna Amina laajati nga lu am solo laaj nga koo xamante ne ni bi ko Sénégal ñàkkee la ñëpp yëg ni jàmbaar dem na 97 ba fii ñu toll tey di ñaar fukki at ak ñaar wala ñett suma juumul ñaar fukki at ak ñett saa su ne ci coono lañ dund. kon ci nga yégee ne Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz day jëmm joo xam ne ni ku yàlla bàyyi woon xel la. waykat ba daf ko waxoon ni ko dallu so yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ko sol tariqa cheikh bi nga safaloon ko sab sunu gaal gii yaa ko kaloon yaa teewoon mu suux. am beneen waay bu nekk ca wetam ca xeriñam ne li koy firndeel mooy la joolaa wane na ko Cheikh El Hadji Abdoul Aziz bi muy dem mag la lool waaye soppoon na deseeg nun waaye tolloon na ci dimension foo xam ne li muy dundati li muy yëgati ëpp na te ruuxam àttanatu ko mu ni naa faf laxas rek dem. waaye li at yi bari yëpp tey la gënoon sopp ngir ànd ak nun moo tax la 14 septembre 97 duñu ko fàtte ba yowmal qiyaama mu nekkoon jëmm joo xamante ni addunaa ko rus moo tax du murit du tiijaan xaadirul laayeen ñëpp ñoo yam kenn ku ci nekk yëgoo ni tiijaan a ñàkk waaye da nga yëg ni sama ëtt moo ñàkk tey fa tabarakallahu mu nekkoon jëmm joo xamante ni jikko yàlla joxoon non moom rek moo ko am. léegi ma dégg ku ni it non est-ce que yàlla mënuñu mayaat keneen ku mel ne Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz ma ni ko du am mukk mu ni ma foo ko teg ma ni ko ni ma gëmee ni tariqa bi yàlla dootul wàccee beneen waliyu bu raw Cheikh na Tidiane Chérif ma gëm ni yàlla dootul wàccee benn yonent bu raw Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu laa gëmee ni ku mel ne Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz du wàccaat ci bii jamono ay ca ku mën na def boobu ba léegi ñaata conséquence fi jaar ñu koy dund ci coono te mënuñu fexe ba mu faju yii yëpp ba mu waree am yàgg na waaye xoolal Serigne Cheikh lu mu waxoon sang leen réew mi balaa moo sang boppam ñëwul tey waxoon na ko Cheikh Hadji Abdoul Aziz bu ko musaana wax ndax daan nga gis ku ko yeexe cërëm la looloy wàllu nitu yàlla bi ko Serigne Cheikh waxee kenn faalewu ko ñu ñàkkal fayda wax ji ña ca mën def ña mënul bàyyi moo tax bi nu bàyyee ba tey bëgg ko forcé yàlla ni da ba weesu na moo tax faw ngeen sonn di ngeen tuubaat di ngeen sukk di ngeen raam te li ngeen bëgg du gaaw a faju bu doon Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz nag bu koy wax ñëpp di ko def murit yi sax ñu naan tiijaan yi gaaw leen de waaye léegi dimension biñ tollu tey mooy tiijaan yaa ko wax de murit ne suñu yoon newu ci murit ne moo tiijaan yi ne moom murit yee ko wax de ñoo leen raw suñu yoon newu ci kañ la réew miy dem ñu amoon ci benn sens nag Cheikh El Hadji Abdoul Aziz nag bu musaana wax moom murit ya sax ñooy fàttali tiijaan ya ñëpp a koy def ngir lan xol gi xotti gi yàlla xotti xolu jaami rob ko ci ndax loolu la góor gaw sëñ Cheikh waxoon sëñ Babacar lam yash'uru fi ghayaabi fi qabri hal ghaaba man sakana quluba qalila mu ni sëriñ Babacar si defu ñu ko ci suuf ñu ngi ko rob ci xolu jaami desit wow rogalaat boobu moo des ci sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin
bi mu demee ba génn àddina ak mujjantelu jeexitalam la ñu xam jàmbaar ji mooy kan waaye bari na ku daan déglu mu wax tey nga ciipatu ko wala nga sànni loxo waaye biñ demee ba fin lañ koy door a xam ñëpp a ko yëg réew mi yëg na ko xadara bi yëg na ko Tiwaawoon yëg na ko ñëpp yëg na ko léeg-léegi ma toog ba mu yàgg jooy ne lii bu ko fi fekkoon situation bi réglé na yàgg na loolu nag mi ngi ko roote ci barke turandoom Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz radiyallahu taala anhu kontaanati naa sax laay wax te xam naa ñi ñuy suivre tamit bég nañ xol yëpp sedd na macha allah ndax waxtaan nga fi waxtaan bu am solo ci maam Abdou Aziz Dabakh tey dama naan émission Nemmeeku dafa ala dawme ndax lan dafa mujjee doon sax spécial Serigne Abdou macha allah kon boo ko ñoo ngi lay ñaanalaat rek yàlla defal la jàmm yokk xam-xam bi di fa laay jaaree rek nuyu sama benn tata Umu Dabakh Niass depuis Italie moom it ma Abdou rek lay bégee maa ngi koy nuyu de passage di ko ñaana yàlla defal ko jàmm fi mu nekk ginnaaw si loolu dama lay laaj sa digganteeg say soppe yu jigéen ñi nan ngay demee ak ñoom. waaw soppe yi nag am nañ ko mais man par rapport ak bi xew de bu xew non man awma ay WhatsApp ay yooyu moom man wax naa it boo ma soppee jarul nga ma koy wax garde ko rek ñu bàyyi yàlla boole nu soppal boppam mais dogguma la sax mais du ñàkk tamit nga dem si benn tante benn Amina ñëw nga wax fa dara lu ko neex mu xolam sedd mu ñëw ne la jox ma sa numéro nga jox ko sa numéro wala waaw Amina man yàlla dafa dogal sax man appel jigéen sax dama xaw a ragal du ñàkk parce que am na ñoo xam ne tey bu la laajee sa numéro commencé déggante yow ba leneen am ci tamit comme lu ko defee ne dama laa sopp dem ba cofeel googu doon beneen xeetu cofeel te yow nan ngay réagir noonu ok jërëjëf foofu laa jëm si woon xam nga yow ni nga ko waxee comprendre ko par rapport ak beneen jigéen ndax am na ci ñoo xamante ni bu ñu lay woo mais libre lañ koy def ne ko dajji ne kaay ma xamal leen ni Mame Ndiaye gëmul dara moo tax maa ngi koy dégg sama mbokk jànkat yi te yii ma lay wax dama ci am ay preuve mi ngi ma gardé barke yonti yàlla Muhammad dama ci am ay preuve da ngay gis benn soppe mais loolu am na léegi-léegi am na ci benn jigéen bu may gis boo xam ni damay dégg ci jàngkat yee gaa yëpp di ko wax boo waxee ñu am waaye kii dafa gëm dara dafa nangam kooku dafa ñàkk fayda ndax kii tàgg yonent bu mu la gën demin kii tàgg yonent bu mu la ëpp fulla war nga am fulla ba ni muy taxawee di tàgg yonent di ci am ngërëm nga am fayda bu toll ni boo koy déglu séntu ci ngërëmal yàlla yow ak ngërëmal yonent yàlla Muhammad parce que ëppale wu la demin ëppale wu la demin ndax kii tàgg ak kii déglu benn lañ Serigne Saliou Mbacké dañu ko laaj ni ko ñii tàgg yonent bi ñi leen di déglu luy seen différence mu ni ginaar ak dunqum la rek kenn mënta dem bàyyi moroomam jàngkat yi moom genn wàll gi moom kàcc rek ma naqari ci ñoom damaa demoon tourné da ngay gis ku ñëw daayira sax di xoogale ko fan yii waaw nekku nu fi woon danoo de loolu yow la intéressé mës na maa toog daayira benn jàngkat ñëw fan yii néew ma fi woon barki démb maa ngi woon fii barki démb maa ngi fee te booba man maa ngi bëgg a dee fi ma toog ndax boobu man ci tournée laa jóge te loolu man la intéressé ak mi ciy am dara di ko jox samay njaboot intéressé wul waa daayira bi kon bu ko defee nag il faut que ñoom it ñu xoolaat seen bopp bañu ma ko ma woo yëpp mais maa ngi ñaan fans bu may woo nga woo ma rek li waji laayil karim ñun ne ma konte nga ni ma kontaan nañ ngir yonent bi ak Cheikh Al Khalifa min yàlla boole fa tabaarakallaahu ñu waxante jàmm jarul na nga may wax benn waxi caaxaan ndax soo ma ko waxee du ma la wuyu macha allah Haj Mame Ndiaye kàddu yi am na solo mu mel ni rek dama fay jaaree rek di wax sama mbokk jigéen ñi cofeel dëgg la yàllaa koy def si nit mais tamit bu mu tee nga am sa dignité bopp ndax tey jànkat yi bu ñu siiwee ñun soppe yi la ñun soppe yi jigéen ñi ndax tey ñoo ngi ci groupe WhatsApp bi ñoo ngi ci fépp foo xam ne tànt booy dem ñoo ngi la fay topp cofeel nag bu mu tax nga ñàkk sa ngor wala nga bañ a amal sa bopp fayda wala fulla jigéen da ngay gëddaa sa bopp ndax tey jànkat yi ñun ñoo war a doon seeni soxna kon war nañoo am comportement bu ñuy doxee kon ginnaaw si loolu dama lay laaj rek sa relation ak yeneen jànkat yi ci yeneen tarixa yi ba ci tarixa bi nga nekk tamit ndeysaan laaj nga ma lu am solo nag man nag Mame Ndiaye Dabakh yàlla dogal na tàggatu yonent yëpp ma bëgg mën naa laa bàyyi en tant que seen télévision bi de Al Amine TV ngeen wër jàngkat yëpp ku ngeen dem toog ne ko ci Mame Ndiaye lañ bëgg nga waxtaanal dina la waxtaanal ci man te du ma sikk yëpp nag bul bàyyi kenn ndax genn wàll gi yëpp samay njaboot lañ genn wàll gi yëpp samay loxo lañ fa tabarakallahu bi ci des
fu nu toog ci seen biir man maa yor animation bi ñoom xam nañu loolu kon fa tabarakallah muy yëmbal muy Pikine boo demee Pikine ca Seydou Anne ma fa nekk yor waa Pikine ga yëpp ñoom Aline Badara ñoom ñëpp su may soppe lañu yëpp nga dem ci waawoon pël ngañ dem ba Guèye nga dem Fass Mbaaw maam góor Guèye nga dem yëmbal Abdou Aziz Ndiaye tabarakallah nga xam ni sama soppe la ndeysaan buñ musaan di dem gàmmu dama naan ñëwal fanaan si fii amoon na pantere kër ga falaa leen daan fanaanal bu ñu xëyee suba teel ma yàpp leen ci waxto ba nu dem ndeysaan muy ku baax Abdou Aziz sama rak ko ma jox cër ngam du dugul loo xam ni mukk rek ñëwul ba ci man nu waxtaan ma ni ko defal nangam ak nangam ñoom Pape Diop nga xam ni moom sama fàtte la tekkiwul dara ngañ tabarakallahu ñoom ñëpp dañu ma bëgg benn baraag Moodu Fay koo dem rek jox na ma cër nga dem kër Massar ñoom Moustapha Thiam ñëpp ñoom dañ ma bëgg Thierno Ndiaye ñoom Pape Samb ñëpp foo dem ni Maam Ndiaye rek fa tabarakallahu jox ma cër bëgg ma lool ñoom Njaga Ndiaye Jamil Géejawaay kon nag loolu maa ngi koy sante yàlla ndax mënoon naa fa ma toog seen biir ñu sikk ma mais dañ ma jox cër ñoom ñëpp buñ dajaloo woon ñu toog tey duwaañe lañ may wax def nañ ma seen kile def ma seen lépp kon maa ngi leen di sant di leen gërëm jàmm rek laa seq ak ñoom ak teraanga ak sutura ba ci chambu toog na ba mu gisee sama ñaan bi ñaan sama pap mu koy jàng dañoo toog benn jour mu jóge Italie ne àdduna li muy rëy rëy yëpp kenn rek laa fi nama muy Maam Ndiaye nañ leen ko wëri keroog mu ànd ak gaay yi ñëw wër si ma bi mu ñëwee si tombeek sama ñaanu papa ma ni ko dañuy takk rajo bi looloo waral ñaan gi mu koy jàng kon na nga gis ni kon ñoom ñëpp dañu ma bëgg fu ñu toogit ci seen tante yi dégg naa buñ demee même bu ñu amee programme gàmmu sax dañ fay toog di ma waxtaane bu ci bëgg ree sax da nga naan Maam Ndiaye moo waxoon nangam ñëpp ree ba falaxoo kon nag loolu cant la ñu ngi leen di ñaanal yàlla ba ci waxtaan kay oustaz yeeg ñëpp am ak man jàmm loolu maa ngi koy sant yàlla subhanahu wa taala boo demee ci murid benn xarit laa ci am muy sooy bu mbaay fa tabarakallah boo xoolee mës naa dem këram yendu fa mu may ma bàyyi laat ba ñu ànd photo wu ci fa tabarakallah ñoom ñëpp dañu ma bëgg ba ci Xaadim Gueye bu toogee di jàng ni ma toog ci kanam danaan ma Maam Ndiaye teg leen ko ci sama ginnaaw kon nag loolu cant la maa ngi ñaan yàlla defal leen jàmm mboolem kuy taxaw di tagg yonti yàlla Muhammad laaj nga ma lu am solo kontaan naa trop Amina. amin kon boog jaajëf sëriñ Maam Ndiaye Dabakh kontaan na trop nuru nga koo xam ne da nga uuf ñëpp da nga boole ñëpp amoo kenn xàjj ak seen ginnaaw si loolu balaa may tëj rek xam naa après ngay def sa kàddu cant ak ngërëm may ñu benn xasida rek comme que ni ñi ngi nekk si weeru Maam Abdou Aziz Dabakh incha allah 14 septembre la fi bàyyeeku woon 1997 kon lundi incha allah lay tombeel di 14 septembre 2020 ñu koy fàttali ko après nga may ñu si benn xasida rek waaye fa laay jaaree rek di wax ne la yéen seen émission nemmeeku ba léegi ñuy gërëm di sant ñi nga xam ne ñooy waa Manaan waaw képp ku am rek ngénte mariage lu mu mënti doom rek ay boisson ay ndox dañ la koy seddala ba mu sedd indil la ko ba fi nga nekk rek kon incha allah numéro bi di ngeen ko gis à bas de l'écran may santaat bu baax rek di julli si Yonent bi sant samay ñaari waajur waaye tamit di gërëm sama yaay mi nga xam ne moom ma jàppale ba ma toll fii sama tëyër ki ma ñawal lu rafet lii di El Hadj Couture nekk fii ci route de Boune yëmbal Marin macha allah moo jaar ci sañse bi di gërëm nag bu baax ki nga xam ne mooy madame Mbaye macha allah misi ndekki yi neex yeeg ceeb bi neex yi moom it ñoo ngi koy sant di ko gërëm di nuyu sama équipe technique bi macha allah ñoom ñoo jàpp ci son bi jàpp ci image bi ba mu rafet macha allah kon ñoom tamit maa ngi leen di jaajëfal bu baax di may dédicace nag sama ñoom tanta waa Parcelles Assainies mami Asi bàyyiwuma kenn ak suñu dëkk waalo ñëpp maa ngi leen may dédicace ak fi ma dëkk sama koñ kon di leen jox dig daje rek si beneen émission nemmeeku ma bàyyi xaaj Maam Ndiaye Dabakh moom it mu tëj cant ak ngërëm ak li nga xam ne mooy xasida bi ñuy bégalee ak soppe yëpp waaw ni nga mel ma tuute yéem ana ko sopp Dabakh Malick ku mën ba noppi dootul jéem ku mën kay dootoo jéem ku wàcc ñay xeeb na gileem te ku am fasaaxa yëpp ku dër Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Sy Malick man naw naa ko ndax ni mu mel mbaax su doon weesu mbaax mani sama waaja jàll na fa ana ko sopp Dabakh mu yaay Safiyatu man naw naa ko ndax ni mu mel mbaax su doon weesu mbaax mani sama waaja jàll na fa
setub Demba Bunna lagal xencu sunna lu dul sunna bonna te lu bon bul ca jëm Cheikh Hadji Abdoul Aziz Sy Malick amul ñangeen amul siyeen nga dëkk waalo ba a feneen ngay sëtu yonneen baabu Cheikh Abdoul Aziz ku jub la xam ñuulul woon ba mel ni këriñ déedéet da baax daanooy ba mel ni fëriñ laa biran lool moo tax sama waaji moo bari njëriñ Cheikh Hadji Abdoul Aziz Sy Malick man naw naa ko ndax ni mu mel mbaax su doon weesu mbaax mani da baax Malick jàll na fa dañu ma saa yu ma xëye maa ngi lay jooy saa yu xëye xel naan wooy ndax li nu dal metti na lool sunu xel wi doo ci masa deñ Cheikh Hadji Abdoul Aziz Sy Malick dañu ma saa yu ñu xëye ñoo ngi ni wooy di jooy di xala wooy ndax saa ñu xëyee sunu xol yi du denc yow da baax mu yaay Safiyatu fa tabarakallahu tey nag émission bi ma may ko ku baax muy monsieur le maire Baydi Sey suma baay bu baax la barki démb danoo déggante mu wooma ne ma bu àllarba na nga ñëw mbaaw ma ñëw fa mu defal ma teraanga bu rëy te loolu rek mooy affaire bi may ñaan yàlla ci daraja yonent bi ci barke Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz ci barke Serigne Abdoul Aziz Al Amin bu déwénee yàlla na ngeen ma woo ca plateau ba maa ngi koy ñaan bi ni ñëw indiwun dara kuy dem doo yóbbu dara nee naa borom alal yi dimbali leen borom alal yi dee leen dimbali ci li ngeen yor gis nga ku fi dimbaliwul kenn boo dee ñu dimbali la milliardaire ngay doon Mbay Maane Mbub armeelu Caaroy Kaw lañ ko jenc defe naa am na xaalis Mbub voyage keroog biñ ko defee ci bàmmeel dañoo gestu nu lu waay mën ci kër gi xanaa war na mën a jëndal boppam kër bàmmeel moom bàyyi nay kër di ay dañ ko gas ba pare suul ko ñu ni lu waay mën ci ki doon defar kër gi keroog sama fukki dërëm dugg na ci kon nga gis ni kuy dund rek del dimbali bari na ku yor ay milliards lool dimbali woo ci ñu gaste def la ci biir bàmmeel koo musul woon a def dara participer fukki dërëmam ci kër gi mujj ci yow mooy sa bàmmeel kon soxna Amina kuy dund na ngay dimbali kon bi ñuy dem duñu yóbbu dara bu ñuy ñëw indiwuñ fi dara Macky Sall bañ koy uuf keroog di ko tudd mu baal ma ci wax ji ndax du xorma ñu koy wax ci suñu làmmeñ ku ko ni woon di nga doon président du ko gëm ilimaan ba ko tudd sax xamul ni day doon président tey moo yilif ñëpp bu ko neexoon ñëpp ñu tëdd 8 heures ndax defoon na ko fi barki démb kon nag loolu ko yàlla defal muy mbetteel ci moom yal na leen ko bettee ba bu déwénee ñu def plateau ba caméra yëpp kenn du yëkkati nu toog nee rek fa tabarakallahu kay doxal di doxal ca biir soxna Amina toog fii wala bu déwénee ñu naan ah ndax keneen du toog ndax soxna Amina ka rapporté ji ne États-Unis ci barke Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz kontaan naa kon Baydi Sey maa ngi ko koy may ko defee nag ñaanal ko yàlla lépp lu muy xëcc yal na ko yàlla jox ngeen baal ma nu sant Abdoul Aziz Ndiaye ak waa kër gi yëpp soxna Aïcha soxna tabarakallahu soxna yi ci kër gi yëpp sant nañ leen gërëm leen jatu ñaanal ko yàlla may ko wér yàlla yenni ko li mu yenu ci barke Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz ngeen baal nu xaq soxna Amina wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu